Assalamu alaikum. Welcome back to my channel, Bintu's Kitchen. Legi nak dañ len di won ni defare the stuffing. Legi so jele gizzard bi ak bat bi ak ras bi nga def ci sa chin def laaj dagat ben dom sople mom nga ci def so pare jël salary aw c maybe half of the salary genn wal bi yeb boko ni ko jende nonu genn wal boko dagate bankasi dagat ba muy defena juroom ñaari yon aw c juroom ñaari bankasi nga jël len slice len dagat ba mu sew so dagate yeb ba mu sew nga jël sa oignon vert mom tamit nga dagat ko yep bañu sew. I rather it like it small bëgg na mu sew ndax bo paré tam day feñ so légui nga jël ay dit ñaari jalapeño la def so bo jëlé jalapeño tam nga def ci pour mu saf dal comme spice so légui poivre bék laaj bi kani ki mazi bi xorom bi mo ndikona deub pour de chicken mom la def fi mom la ko saisiné mom la def nonou légui so paré nga defat poivre doli sa chicken seasoning def touti laaj powder ba paré nga def kani flakes like I think that's how they call it nga def bobu soti ndox so paré yëngal mix so paré nga day tek sa chin mu commencé bax su baxé bam commencé ñor you will know when it's done because da fay dem ba ngeer ba ndox mi jeex tak su jeexé nak di nga gis né so dugalé sa kuddu faaka lu mënti doon rek di nga gis né day dëj so paré nga sékké ko simol bay simol nga gënné yépp. Now we're gonna do the cornmeal da ngay def ñenti box man mom la def what full talking 21 pounds la jël légui so paré nga def beurre cop beurre okay bo paré def half a cup of milk def sa mew so paré nga jël ñenti nen mom la ci toj four packet yi légui so paré nak mix it waaw jaxasse yépp ba mu jaxasso so paré ci jaxasse bi nga jël foil bowl beurre ko mom tamit ba mu niin nga gis ne so paré du tak ci souf légui so ko paré nga def ko ci boko ci défé nga dugal ci oven bi I will say 35 minutes to 45 minutes pour nga bake ko ba mu ñor nga gis ne ci souf day marron day brown da légui nak su brown ay non so paré si ngay commencé def sa mix légui la nga dag gizzard yi ak bat bi bamu sew bo len dagge ba paré nga jël sa cornmeal transé dali def ci bol jaxassé mix it little bit bamu toj su yépp tojé nga jël sa lolou nga dagat non gizzard yi ak yoy nga jël ko def ko ci bol bobu nga def sa cornmeal sauce bi mu déssone ci chinli nga jël lol tam jaxassé ko soko jaxassé ba paré lol moy dem ci bir stuffing bi. All right, legui nak enjoy len ko. Happy Thanksgiving in advance. Ma ngi nuyu sama rak bi nek New York ñu koy wax Umi Diwa ak domam Adja Ami hein nuyu na len bu baax ma len di ziar ñaanal len yeen ñepp ñi may sétane guddu fa nak wér gi yaram hein bon appétit. I love, see my sourire.